nii laaj ci Tuubaa waaw te gars yi jël nañ ba pare ngeen ndeke des na billaahi tànk baa ngi nii si biir dinañ gis baaraam yeeg yooyu waaw ñëw di buuj si ngeen ba gisaat keneen wala Serap Fall affaire yi jeexut nga ñu fi dee bari nañ tànk baa ngi nii yéen ñëpp ko gisandoo gars yi lii nit la tànk baa ngi nii laaj ci Tuubaa waaw te gars yi jël nañ ba pare ngeen ndeke des na billaahi tànk baa ngi nii si biir dinañ gis baaraam yeeg yooyu waaw ñëw di buuj si ngeen ba gisaat keneen wala Serap Fall affaire yi jeexut nga ñu fi dee bari nañ tànk baa ngi nii yéen ñëpp ko gisandoo waaw gars yi lii nit la tànk baa ngi nii laaj ci Tuubaa waaw te gars yi jël nañ ba pare ngeen ndeke des na billaahi tànk baa ngi nii si biir dinañ gis baaraam yeeg yooyu waaw ñëw di buuj si ngeen ba gisaat keneen wala Serap Fall affaire yi jeexut nga ñu fi dee bari nañ tànk baa ngi nii yéen ñëpp ko gisandoo gars yi lii nit la tànk baa ngi nii laaj ci Tuubaa waaw te gars yi jël nañ ba pare ngeen ndeke des na billaahi tànk baa ngi nii si biir dinañ gis baaraam yeeg yooyu waaw ñëw di buuj si ngeen ba gisaat keneen wala Serap Fall affaire yi jeexut nga ñu fi dee bari nañ tànk baa ngi nii yéen ñëpp ko gisandoo gars yi lii nit la tànk baa ngi nii laaj ci Tuubaa waaw te gars yi jël nañ ba pare ngeen ndeke des na billaahi tànk baa ngi nii si biir dinañ gis baaraam yeeg yooyu waaw ñëw di buuj si ngeen ba gisaat keneen wala Serap Fall affaire yi jeexut nga ñu fi dee bari nañ tànk baa ngi nii yéen ñëpp ko gisandoo waaw gars yi lii nit la tànk baa ngi nii laaj ci Tuubaa waaw te gars yi jël nañ ba pare ngeen ndeke des na billaahi tànk baa ngi nii si biir dinañ gis baaraam yeeg yooyu waaw ñëw di buuj si ngeen ba gisaat keneen wala Serap Fall affaire yi jeexut nga ñu fi dee bari nañ tànk baa ngi nii yéen ñëpp ko gisandoo gars yi lii nit la tànk baa ngi nii laaj ci Tuubaa waaw te gars yi jël nañ ba pare ngeen ndeke des na billaahi tànk baa ngi nii si biir dinañ gis baaraam yeeg yooyu waaw ñëw di buuj si ngeen ba gisaat keneen wala Serap Fall affaire yi jeexut nga ñu fi dee bari nañ tànk baa ngi nii yéen ñëpp ko gisandoo gars yi lii nit la tànk baa ngi nii laaj ci Tuubaa waaw te gars yi jël nañ ba pare ngeen ndeke des na billaahi tànk baa ngi nii si biir dinañ gis baaraam yeeg yooyu waaw ñëw di buuj si ngeen ba gisaat keneen wala Serap Fall affaire yi jeexut nga ñu fi dee bari nañ tànk baa ngi nii yéen ñëpp ko gisandoo waaw gars yi lii nit la tànk baa ngi nii laaj ci Tuubaa waaw te gars yi jël nañ ba pare ngeen ndeke des na billaahi tànk baa ngi nii si biir dinañ gis baaraam yeeg yooyu waaw ñëw di buuj si ngeen ba gisaat keneen wala Serap Fall affaire yi jeexut nga ñu fi dee bari nañ tànk baa ngi nii yéen ñëpp ko gisandoo